par Fatou Tall ferrailleur li tax ñu dajé fi moy suñu mbirum ferraille bi parce que ferraille bi dañ ci doon dund ak suñu mbokk ak suñu njabot Sénégal yépp parce que li ci nek employé kenn xamul mu toll ay milliers de personnes ñi ngi ci dund ak seen njabot tay ñu toll ba 2021 ay ñu bëgg lo naxal ferrailleur yi seen intérêt bop tax ben commission mu fi nekkon depuis 2012 ba légui kenn mosul leen gis ñu kassal ferrailleur kenn mosul gis ñu dimbali ferrailleur ba ferrailleur erreur mu jafé jafé ñuy dem sommet ta ñu leen ni dag di leen jox bon ferrailleur bari ñu daanal leen ci comme ci lool ci lool mosul ñu leen gis mosul leen dégg ba tay ñom ñu jogaat bëgg naxassal ferrailleur loolu tax ñu jog pour xex lool lool baña am licence yi nga xamantene dañ koy wax diko wara joxe ñi ko waral am ta amone ko di ci liggey muy ngay ak sénégal wu mëna doon am ci ay employé yu bari nanu baye ñoo seen licence ñu yor ko di ci liggey ñu ci dal liggey bu ko défé ferrailleur mën ci gis seen bop parce que su fekké defunuko ñu baye ñaari fabriquer rek géré ko wala ben sénégal géré ko su boba sénégal ferrailleur bu ci nek da nga dem tout sa place dim ñipp parce que su boba ñoom buñ ko xassé ba dess lu leen neex ñu jënd ferrailleur bi ferrailleur mëna dem ba jër ku lu fukki tam tu boba ñu duñu arranger dañ ci yor ay nit yu nek di liggey jox suñu njabot te li ci nek ci ferrailleur ma sha Allah kenn xamul mu tollu loolu nak ñu bëgg état bi baye nga xel parce que président Macky Sall dafa wati ab bu employé pour ndaw ñi ku nek am xey bo liggéey tam na lool xam bu ko défé ben ndaw yu bari duñu liggéey parce que ñi ngi ci ferrail bi ñu waron dem ci gaal demotu ñi ngi ci ferrail bi di liggéey ñeneen ak ñeneen ñi ngi ci ferrail bi kon donc li ñu bëgg moy ferrail bi namu melon ñi ci liggéey di ci suñu bop nañ ko bayyi nonu ñi ci kon ñu liggéey bobu dañ ko coopérative de Saint-Louis bay président bi ñu rekkulo ñu lekkulo ak regroupement de ferrail de Sénégal koku pap sek moy président bi Massamba sek bi nek Saint-Louis moy suñu président ñoo lekkulo 14 régions yépp fiñ tollé dañ taxaw pour def conférence de presse comme biñ def ñun wandar ñëpp dañ koy def pour dénoncer lo xamé ni commission bi fi nekkon depuis 2012 ba légui nañu bëgg ñu arrêté ko tass ko ñu créé waat leneen lu bëss lo xamanteni ci ñeneen ñoko yor ñu seen loxo set mën ko doxal ferrail bi mëna jëm kanam mais la fa néwon depuis 2012 ba légui dañuy ñaan ministre du commerce bi fi nekk ak directeur du commerce ñoo lay ñëw ci ñom di waxal ferrail du ay ferrailleur seen poste lañ fi nekkal kon ñoom buñu ñëw bu leen déglu nañu tax wol ferrailleur ñi ngi dajé di waxtaan am seen ay regroupement ay GE ay coopérative yépp ñi ngi andon do nekk ben tay tout récemment dajé nañ ties dafa réunion bu mag ferrailleur yépp dajé fa ñu waxtaan ci dimanche bi du ñëw aussi dara amat réunion fofu jam ñaaju pour affaire ferrail bi ferrailleur yépp fay dajé pour commission bi fi nekk nañu bëgg dindi mu joggé fi ñu benen commission bess mo mëna doxal ferrail bi loolu lañ bëgg té loolu lañ taxaw xex ko duñ ci bañ dar te commission bobu la fexé le état bi dama ñaan ministre du commerce bi nga xamanteni ci moy monu yulif moy sun tital koku la ka baye xel la xamni directeur de commerce aussi mo Omar Diallo mi fi nek la xamni ferrailleur yi mi ñew di wax ak mom mu leen signal ay décret koku ñoñu duñ ay ferrailleur bu ko defé ñi ci ay erreur te lolu ñun ferrailleur duñ ko bañ duñ ko nangu tay duñ ko bañ ëlu bañu ci dara nak wa bañu ci dara ok merci Diallo jërëjëf marché libre nañu bëgg nañu bayyi ferrailleur ku nekk fa nga daan jaay ku bëgg dem jaay ma samba ku bëgg jaay ma demb chinois ak indien yi nañ leen bayyi ñu liggéey suñu liggéey nañ leen bayyi seen liggéey parce que indien yi dañ fi nekk di jox ay financement fabrique ñaari fabrique yi fi nekk mosu ñu jox kenn dërëm lu lu ñëw ñu lay dagga wala ñu lay sonal sa ferrailleur te ñun ñoo jur suñu xaalisi bop kenn jox lu xaalisi jur suñu xaalisi bop ñu di liggéey koku ñun duñ ko nangu fabrique yi fi nek bon fi soso ba legui amul ben fabrique bi fi nek bu yekki ben fer deureum tok ferrailleur man gisuma ko bok muy fabrique metal du sommeta engay bu ñeuk ñu daan jël seen xaalif xeyna legui son joxatul xaalif mais bu ñeuk daan da jël ay millions finance ferrailleur mais ferrailleur bari daan nañu ndax fabrique kon nak ñun am lo xamantun ko nangu te aussi su fabrique yi lu ñu dugg société di jël ferraille dañ ko arrêter parce que ñun ay ferrailleur nonu du nangu ben société bo xamanteni ñun yo war jël dem di len jaay ñom ñu ñew dugg ci société yi dem di jëndante ak ñom ñun suñu demé société duñu mëna am ferray té ñom dañu wara tok ñom dañu wara tok ñun ay détaay yi ñom ñoy grossiste ñom dañu wara tok seen fabrique yi ñu naawé ferray ñu jaay leen mais war ñu ñëw dugg ci société yi jënd ferray dem di ko di ko ci ngol duñ ko dugg ko suñu ko